soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob yegg si nañ ci Walf Quotidien xëye tey nguur geek am taxaw seetlu ci Cheikh Omar Diagne mi yëkkatiwaat ay kaddu yoo xamante ne jur na coow moom Cheikh Omar Diagne gannaaw bi mu waxee yàggut ne tirailleurs yu Sénégal yi ay workat lañu xaalis dong moo leen ñoroon loolee taxoon sax ñu boom leen fii ci Thiaroye 44 yéen cabinet kàddoom yooyu la sax waroon lool ak ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre doxalee keroog sargal tirailleurs yi ci benn fan ci weeru décembre gi ñu ne yéen cabinet moom Cheikh Omar Diagne duguleet mu wax li ni mel ndax bari na loo xamante ne saa bu yëkkatee kàddoom loxo dar gémmiñam yéen cabinet ñu fàttali ne yàggul dara yekk na lu mel ne xeme kilifa diine yi loolee nag juróon coow yàggul dara tamit mu yekk lu mel ne xeme roi Mohammed VI bu Maroc yéen cabinet tey gis nañ ne itamit Waly Diouf Bodian yëkkati na fi ay kàddu jëmale ko ci ñëwoon ci ancien régime bu njiitu réew ma woon Macky Sall ne milliardaire ya ca newoon nañ leen yóbbu kaso ci lu gaaw yéen cabinet Walf Quotidien gis ne tey njumte yaa ngi gën di dajaloo ci nguurug Bassirou Diomaye Faye am na ci ñoo xamante ne bu ñu waxee rek daanaka askan wi jaaxle yéen kaabi di Tribune ne jur na jaaxle ci askan wi Cheikh Omar Diagne gannaaw la mu wax daanaka nation bu Sénégal kontaanu ci benn yoon Cheikh Omar Diagne mi yekk lu mel ne xamee tirailleurs yi xamal leen ne seen intérêt deng moo leen taxoon a jóg ay workat lañu xaalis la ñu jiital xaalis googe sax weccet ga moo tax ñu boom leen fii ci camp Thiaroye 44 yéen cabinet kàddoom yooyu le nag tax na ñu bari ci askan wi jot ko ñaawlu rawatina njaboot ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootu tirailleurs yi xam le ne dañ ko clamé fu mbaxana doone benn yéen cabinet moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Tribune yéen cabinet du point actu génnagul ci mbirum Cheikh Omar Diagne mi mu ne teg na pression njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ndax bari na lu Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi di jëmmal di ko rafetlu bu ca jógee rek Cheikh Omar Diagne ñëw ca xëpp ci kaaneeg suuf yéen cabinet ba ca mujj mooy mbirum tirailleurs yi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na leen a jëlloo njukkal sargal den ca camp Thiaroye 44 ay fan lañ ci teg Cheikh Omar Diagne gis ne yooyowuñu googule sargal kenn waru leen a sargal yooyu les tirailleurs ndax ay workat lañu xaalis donc moo leen jiitaloon waaye nag du intérêt Sénégal du intérêt Afrique Cheikh Omar Diagne moo ni waxee ba tax na waxam yooyu la sax jéggi na frontière presse internationale ña ngi cay addu Lansana Gagny Sakho addu ci biir yéene kaa bi ñaawlu ay kaddu Cheikh Omar Diagne magi Pastef yi tamit génne nañu ab communiqué ngir mettitlu kaddu yu tukkee ci ministre Omar Diagne mu ngi ci yéene kaa bi di point actu yéene kaa bi di l'info ne neexul ba neexul waaye Cheikh Omar Diagne mi lee sonal na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi jot a sargal tirailleurs yi yàggut yéene kaa bi ne bokk na ci sax bëccëgu tirailleurs yooyu buñ ca jógee Cheikh Omar Diagne jàpp ne tirailleurs yi ay workat lañu gis ne itamit xaalis lañu jiitaloon ci seen doxalin tax na nag Lansana Gagny Sakho yëkkati xalimam di artu Cheikh Omar Diagne na xoolaat boppam xoolaat doxalinam Mamadou Gueye bokk ci fédération gi boot ay setu maanaam tirailleurs yu Sénégal xam le ne wax ji foo ko natt ci ñaawaay ñaaw na lool ba tax na daañ ko clamé fu mbaxana doone benn moom Cheikh Omar Diagne ngir yoon addu jëmee ci mbiram yéen kaabi di réew mi quotidien na mu waxee daanaka wax ko yàggut ci kilifa diine yi te mu juróon coow moo xam ci Ndakaaru ak Touba Mbacké tey ji Cheikh Omar Diagne yëkkatiwaat na kaddu geneen gu juraat coow jëmale ko ci ay tirailleurs yu Sénégal mi mu ne seen intérêt donc la ñu jiitaloon waaye du intérêt Sénégal ak Afrique koppar la ñu jiitaloon ay workat la ñu moom Cheikh Omar Diagne moo ni waxee Lansana Gagny Sakho yi tamit jàpp ne Cheikh Omar Diagne mi le war nañu xoolaat ay mbiram ndax bari na ci lu mu yëkkate ci ay kaddu day jur jafe-jafe ci askan wi yéen kaabi di las ne ñu bari ci askan wi nag daanaka kontaanu ñu benn yoon ci Cheikh Omar Diagne def leen a merloo gannaaw kaddu yamu yëkkati jëmale ko ci ay tirailleurs yu Sénégal kaddu yu rafetul la yéen kaabi di las moo ñu ko yeggee ba tax na tirailleurs yooyu la seen mbokk jóg nañoo taxaw ngir clamé Cheikh Omar Diagne fu mbaxana doone benn yéen kaabi di las desandeek ñun ci wàllub yoon ne yoon jox na dëgg kii di Abdoulaye Sow njiital chambre de métier chambre de commerce bu Ndakaaru gagné na procès gi doxoon ci digganteem ak Birane Yaya Wane yéen cabinet bu ñu sukkandikoo ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru jox na dëgg kii di Abdoulaye Sow njiital chambre de commerce
yéen kaabi di turbine descend ak ñun ci wàllub yoon ak dossier Barthélémy Diaz mi mujjee teeri ji ca conseil constitutionnel Sud Quotidien àdduna ci gannaaw buñ ko xañee ndombal tànkam député ci assemblée nationale Barthélémy bindoon bataaxal ngir kalaame mbir ya conseil constitutionnel gis ne mun a gu cee addu ci jamono ji ba tax na Barthélémy Diaz ñàkk na ndombal tànkam googe ca pencum ndaw réew mi yéen kaabi di l'évidence xëy du ñu dégtal paj meek jafe-jafe yi ko gane si waa kër docteur fas yéene soobu ci grève wu ñaxtu lu ko dalee ñetti fan ba ñeenti fan ci weeru janvier 2025 loolee nag la ñu gis ne ba fii nguur gi àddoogul jëmee ci seen jafe-jafe jawri ngi ñu denk wàllu paj mi àdduna ci xam ne ubbi na ay buntoom ngir waxtaan ak kuréelu syndicat yi boot waa kër docteur yéen kaabi di le quotidien ne koppar yi Sénégal war a doxee ci atum 2025 jur na waxtaan gu yaatu ci assemblée nationale mujj nañ fa jëmmal ak daganal loi de finances rectificative nguur geeg koppar yooyu nam ko war a doxalee jawri ngi ñu denk wàllu koom wax na ci assemblée googe nag député Aïssata Tall Sall jot na ñaawlu googule loi de finances rectificative mi mu ne awul ci yoon jalgati am na ca leneen loo xamante ne nguur gi bëgg na ko jëmmal juróomi milliards yoo xamante ne dina ko jël ngir dampe ko ñi loru ci fitnay politique ya woon mu ngi ci yéen kaabi di le quotidien yéen kaabi di yor gi xëy ak ñun ci mbirum suuf ca département bu Dagana ca commune bu Jama yéen kaabi ne foofee nag ci wàllu suuf ak suuf su awul ci yoon ca zone bu Bundum moom la Mansour Faye ak Marème Faye Sall teg loxo ci jamono ji lu ëpp 2 millions de mètres carrés am nañ ko fa moom la yéen kaabi di yor gi xëyee yéen kaabi di Le Soleil xëyee feetu Noël gi jot nañ ko màggal fépp ci réew mi suñu mbokku chrétiens yi àddu nañ ci démb nag ci église yi moo xam fi ci Ndakaaru ak Ziguinchor ba Mbacké ak Diourbel Louga ak Sédhiou prêtre yi seen kàddu benn la ñaan nañu jàmm ju sax dàkk ci réew mi jàmm joojee nag na itamit law fépp waaye nag bëgg nañu réew mi am naataange ak yoon bu tegu ci yoon mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil yem ak fu ñuy jeexalee. yàlla sunu boroom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di boroom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay mandarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a